salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen nuyu waat di leen ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di leen fàttali yéen di seet biir canal Omzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek bi dee gan nga si seen bi nga abonné te bas cloche de notification yi pour ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo dañuy ñëwaate yow si beneen nouvelle astuce rek si application bi Google Drive naka la lay dimbalee sa téléphone bu feesee pour nga libérer sa espace te doo perdre say photo di nga ko mën a déplacer si Google Drive bi te da nga ko mën a dindi sa téléphone pour libérer sa espace su téléphone nga gagné foofu espace. léegi loolu boo ko bëggee c'est facile on va di dem ñu walla bu fekkante ne Google Drive nag Android yu bëri am na si nag bu fekkante ne yow amoo ko nag da ngay ñëw nga dugg Play Store nii. boo duggee Play Store nga bind Drive pour nga mën nga télécharger waa ñu charger ñu walla application bi moo nekk nii mais disponible na si Android yi yëpp yaakaar naa dina ko wàccaale boo ko si xoolee di nga ko si gis mooy Google Drive dina la mën a dimbali sa espace du téléphone pour nga si wàññi sa yenn photo yi sa yenn vidéo yi nga ko fay déplacer na moom Google dina la may foofu lu toll ak 15 giga léegi on va comme que ñun am na suñu téléphone dañuy def ouvrir rek wala application bi Google Drive léegi application bi moo nekk nii boo ko téléchargé di nga si mën a déplacer say photo ak say vidéo yu bëri te dina lay may sa libérer espace téléphone bu sa téléphone fees léegi application boo duggee moo nekk nii léegi pour ñu dem indi si suñ yeneen photo yu xamante ne si ne suñ téléphone dafa fees ñu bëgg see libérer ko mu am espace ñu indi ko fi si Google Drive bi léegi dañuy génn ñu dem suñu galerie avant ñu dem suñu galerie ñu xool suñ ban kii leen bëgg a déplacer mu dem suñu Google Drive avant ñu nii suñu téléphone léegi jàpp nañ ne suñ dossier bi nii photo yi fi nekk day bëri na trop te bëgg nañ kaa libérer tamit ñu yóbbu ko fee si Google Drive bi loolu soo ko bëggee c'est facile léegi da ngay dugg si kii bi nii nga cliquer nii nga la neexti nga bës fi sélectionné ko tout suñ photo yëpp leen bëgg a yóbbu fee pas quelques photos yi ñu capturé rek leen bëgg a yóbbu fee ne si Google Drive léegi boo ko sélectionné nii lu toll ak 25 photos rek wala loo si bëgg a déplacer rek léegi dañuy def partager boo cliquer partager boo xoolee Google Drive bi moo nekk nii ñu bës mu bàyyi mu startu mu ñëw léegi dina la indi fi bu lay indi fii nga avancé nii ba egsi suuf léegi boo ñëwee fii dina la laaj nga xool ban compte sa ban compte Gmail nga bëgg a enregistré la sa photo yi si Google Drive bi pour te boo demoon ba perte téléphone bi heure boo ajouté waatee compte bi rek sa kii day ñëw léegi dañ koy bàyyi suñu compte bi pour ñu mën see bàyyi suñu photo yi ñu sauvegarder ko si léegi tamit bu la neexee tamit nga enregistré que nii rek si Google Drive bi bu la neexati nga beral ko dossier léegi ñu dañ koy beral dossier ñun ñu cliquer si nouvel dossier ñu renumé ko ñu xool suñ ban bind si dossier par exemple ñu bind si Omzo TV par exemple Omzo TV officiel suñ dossier bi léegi Omzo TV leen officiel leen si bind ñu des créer après boo bësee créer nga ñëwaat fii suuf nga def sélectionner nga def enregistrer moo nekk nii on va patienter les importances de 25 fichiers day xaw a diis nag par exemple nag dañ lay wax bu fekkante ne lu si mel na vidéo yooyu day tel connexion bu bëri bu dee vif nga connecté di nga ko mën mais bi dee page la moom day lekk sa page oto on va ñu patienter mu boo xëccee nii da ngay gis ne mu ngi koy importer quoi on va ñu patienter automatiquement léegi déplacé nag sunu Google Drive léegi dañuy génn ñu dem xool on va ñu xool sunu Google Drive cliquer si nii ñu dem xool cliquer ñu ñëw fichier boo xoolee suñ fichier bi nga créé woon moo nekk Omzo TV officiel ñu cliquer si
boo si cliquer boo xoolee automatiquement daf lay indil photo yi nii photo yaa ngi nii waaw yaa ngi cherché yaa ngi gis photo boo si télécharge rek automatiquement day ñëw waaw ñu cliquer si fa day xaw a diis jël connexion photo yi yin si déplacé woon si Google Drive daal photo yi moo nekk nii voilà j'espère que yaa ngi gis photo yëpp nekk nii yin ko déplacé woon boo xoolee dossier buñ si créé woon moo nekk nii si kaw Omzo TV officiel suñu photo yi moo nekk nii les 25 photo yëpp a ngi voilà gis nga photo yi moo nekk nii léegi ti photo yi nii comme que déplacé nga si Google Drive bi pour nga mën a libérer sa espace téléphone léegi dañuy génnaat ñu dem suñ téléphone suñ galerie photo yi yin kose woon les 25 photo yëpp bu la neexee nga supprimer ko over pour nga libérer sa espace téléphone nga gagné foofu espace waaw ñu supprimer ko automatiquement dañ koy supprimer léegi tamit te boo demaatee sa Google Drive da nga fay gisaat photo yi tamit da nga ko fay am on va ñu chercher Google Drive cliquer si boo xoolee photo yi moo nekk nii mais day chargé wu day ñëw waaw connexion moo tax photo yi xaw a yaani mais heure bu chargé wu ñëw rek da ngay amaat sa photo yi voilà photo yi moo nekk nii photo boo si bëggee yóbbaat sa galerie tamit bu la neexee nga cliquer fii si 3 tomes yi boo cliquer si 3 tomes yi nii mën nga ko option télécharger waat nga télécharger waat mu wàccaat sa biir galerie neex nga télécharger waat photo yëpp photo yi moo nekk nii photo yëpp photo boo si bëgg yóbbuwaat sa galerie tamit mën nga ko yóbbuwaat sa galerie te c'est facile quoi bu la nga déplacer ko moo nekk nii nga rone ma waat ko tamit bu la neexee voilà photo yëpp a ngi voilà j'espère que ne astuce bi leer na te loolu la lay indiloon pour ñi xamante ne si ne seen espace su téléphone day gaaw a fees pour ñu mën a libérer seen yenn quelques photos wala seen i vidéo ñu déplacer ko seen Google Drive comme que Google daf lay may foofu lu tolloo 15 giga mën nga ko utiliser foofu pour libérer sa espace su téléphone. j'espère que ne astuce bi leer na loolu la leen indiloon seen biir canal Omzo TV officiel di wax na rek ku si abonné gul nga abonné te bës cloche de notification yi pour ngay bañ ci rater suñu yeneen i vidéo. Bye bye à la prochaine vidéo, Inch'Allah.